alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokki jullit yi, seen daayira Rawdu Rayaahiin ci programme bi muy déroulé ci màggalu Tuubaa gi dellusiwaat nanu di ànd ak yéen ci benn ci jotaay yi nga xamee dañ koy gàttandoo màggal gi, mooy jotaay fàttalante ak jotaayu labirante. Ngeen ci ànd ak seen mbokku Alioune Badara Ndiaye. noo ngi sant sunu borom subhanahu wa taala ca gën gaa yay sant, moom mi nga xam ne mooy buur bi nga xamee ne moo bindu lépp te moom kenn bindu ko, mooy buur bi nga xamee ne tàmbalewul fenn te ku dul moom rek dangaa sosot dangaa xalset a jeex. di julli ci ngën gi bindeef sallallahu alayhi wa sallama sayyidina muhammad. di tàmbalee sunuy kàddu ci ñaanal mbokki jullit yëpp, ñaanal sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke xafidahullah wa raa. màggal gi ñu jëm sun borom maynu nu àgg ca te defe ko naka borom santaane woon, moo di sant borom bi subhanahu wa taala. thème bi nga xamee ne moom lañ fas yéene fàttalante thème la bu am solo ci jamono yu yëpp, waaye jamono ji ñu nekk day wax dëgg thème la boo xam ne dafa ñëw ci jamonoom, te moo di lan moo di ak murit ak lan mooy ay melokaanam, rawante naag lii nga xam ne moom la ñuy tuddee murit sadiq. murit sadiq di baat boo xam ne miin nañ ko lool di ko wax ci sunuy làmmiñ, waaye la chaque ne baat la boo xam ne ñu bari ñu mel ne man mel ne am nañ ci ak umpale, réere nañ ko. ñu bari ci ñun bu nu laajoon lan moo di ak murit saadix, mën naa am wax dëgg dana leen ump, te daa mel ne liñ koy itlaax, liñ koy jooyal ay nit, ku tëb rek ne moom murit saadix la. fiñ koy teg lu ci ëpp nag mooy alali àdduna ak yu ko nuru, mel ne murit saadix moom day feeñ ci wàllu ak am kese. kon nag jar na ñu taxawaat def waqfata tadabbur, xool ba xam lan moo di ak murit saadix, rawatina ci gis-gisu sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. sëriñ Tuubaa alhamdulilah yàlla dimbali na ko te amut lenn loo xam ne lu yitteel lislaam la, rawatina ci yoon wi nga xam ne moom la sos ci sunna si yonant bi alayhi salaatu wasalaam, lu dul ne leeral na ko ci ay barab yoo xam ne barab yu fasantikoo la. danañu doy sëkk ñu bañ a sori jël référence ci mbindum boppam, ndax ay waxam moo gën a wér. ku mën a doon loo mën a indi mën naa am mu nekk sa gis-gis, su boobaa mën naa wér mën naa bañ a wér. moo tax lislaam dañ koy wutal ay nattukaay yoo xamee ne ci la ñuy natt ngir xam ba xam ndax lii jaar na yoon wala jaarut yoon. deesul bàyyi rek ku nekk waxe ko na nga ko gis wala na nga ko yaakaare, maanaam daal rek mooy du wax sa xalaat. moo tax ñuy askane ci Seydina Abubakrin Siddiq wax ju siiw jooju, mooy inna diinana mabniyun ala naql la ala munasabati alxaql radiyallahu anhu. mooy diine islam ji day du da ngay tëb wax, waaye loo waxit faaw day am foo koy sof, muy am ay sanat yoo xam ne day wér. bala ñu dugg ci bayit yooyu sëñ Tuubaa def ci, muy ay bayit yoo xam ne yu gàtt la lool, waaye manees na cee sharxa ay mujallaat yu bari ngir la mu làmboo ci wàllu maana. al muridu mooy lan? al muridu
man nga koo fekk ci alquran baat la boo xam ne mi ngi bàyyi koo ci arada yuridu iradatan suñ borom subhanahu wa taala ci suuratu yaasin nee na innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun nee na suñ borom subhanahu wa taala bu nammee am mbir du ca nekk di sonn waaye mbir ma day sotti rek nam ko nammee kon gis nga mu ne ida arada kon baat la boo xamee ne foofu la bàyyi ko arada yuridu iradatan su ko defee nag ki nga xam ne mooy aji bëgg yi ñu tudde ko al muridu ñu koy tudde ismu fa'il lañ bëgg ñu koy tudde muraad mooy lala tax a jóg sa objectif murid ci tasawuf bari na nuñ ko firee ay maana yu bari waaye bëgguñoo yaatal foofu lu bari ci gàttal misaal moo xam ne dana gën a jege ci sunu bopp almurid daal mooy koo xam ne dem na ba yëg ne am na lu mu yittewoo mu dem ba bëgg loola fas yéene jaar ca yoon wa ngir lan ngir amal bëgg-bëggam boobu muy hadaf boobu mu am masalan nit bu jekkee-jekk daan ne dafa bëgg am doctorat masalan te fekk moom jëngagut maanaam dalagul baasin mu ne moom objectif am yéeneem la mu bëgg namm ko tam dëggu ci moom mooy mu am doctorat murid mi ngi noonu mooy am na bëgg-bëgg nangam bu tàmbalee nag di jël ay bind di jàng ngir bëgg a jaar ca yoon wa ngir bëgg a dem ñu koy tudde as-saalik mooy koo xam ne nag léegi soobu na lam waxoon ne da koo yéene ne da koo bëgg jaar na yoon woo xamee ne day wane ne kii lam waxoon te ke dëgg la ci moom yoon woowi nag bu ca jaaree te tëx a wàcc saa borom bu ko neexee loolu mu bëggoon namoon ko dana ko am kon murid bi mooy ki nga xamee ne moom dafa namm la nekk fa sunu borom subhanahu wa taala suñu borom nee na maa indakum yanfadu wa maa inda allahi baaqin li ngeen amee yéen bindee fi daa nekk loo xam ne du sax day jeex ngeen amee ay oto loolu zaharatul xayaatu dunya rek la loolu ay xayaalaat la kër yi ngeen am ak lu mën a doon loola day xëy rek ràpp isaan moo tax sayidna aliyu ne woon laa daara lil mar'i ba'da al mawti yaskunuhu illa allati kaana qabla al mawti baaniha nit ki amut genn kër gu muy dëkke bu faatoo lu dul gam tabaxoon lu mu koy tabaxe mooy ci aw yiw fa in banaha bi xayrin taaba maskanuhu wa in banaha bi sharrin xaaba baaniha bu ko tabaxee ci lu baax bu demee la sakka yomal xiyam tuyaaba la fay am waaye bu ko tabaxee ci ay safaan nag yàlla nañ ci yàlla musal kon murid bi mooy ki nga xamee ne dafa dem ba xam ne adduna ji moom amulu ko njariñ bu xëyoon faatu mboolem li mu am du ko jariñe ci dara mu ne kon naa sàkkul la nekk fa yàlla saa boroom loolu mooy lan moo di ngërëmal suñu boroom di ak ragal yàlla suñu boroom ci alxuraan saa yu tuddee àjjana day leeral ña ko tax a jóg saari'u ila magfiratin min rabbikum boo ko toppee ba ca jeex ba nee na àjjana ji nga xam ne uiddat lil muttaqin dama ko dig ña nga xamee ne dañoo ragal yàlla mooy jëfe ndigal yi bàyyi tere yi rek kon nag murid bi mooy ki nga xam ne moom looloo ko tax a jóg li nekk ci nit ñi taxu koo jóg ngërëmal suñ borom moo ko tax a jóg kooka nag ak kum mën a doon moo xam daa soobo tariqa tijaan moo xam kum mën a doon ci ab jullit rek faaw nga nekk ab murid maanaam tax mooy jullit bu mën a doon boo ko laajoon luy xemmem téyefam dana la ko wax te moo di mucc ca sawara waaye mën a tàbbi ca àjjana ànd ngërëmal suñ borom subhanahu wa taala loolu moo di murid ci ak yaatal mu mel ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu da cee amaat li ñu tuddee alam ci naxu mooy loo xam ne mën na am ñëpp a ko bokk waaye boo ko tuddee xel yi dem ca kenn masalan ku ne xam na ne ca saxaaba ya toppoon yonent bi alayhi salaatu wa salaam ak taabiin yi bari na ñu ci tuddi Abdullah waaye buñ ne wala boog Seydina Umar ibnul Xattaab bari na ay doom waaye buñ ne Ibnu Umar ñëpp xel yi ci kenn lay dem te moo ne am na ay njaboot gu góor gu bokkut ak moom loolu mooy alam. Touba day mel ne am na yeneen dëkk yu ko tudd am na yeneen dëkk yoo xam ne tudd nañ Touba am na
Sénégal am na ay sëriñ yoo xam ne sëriñ yu mag lañu waaye boo ñëwoon Sénégal li ñu miin mooy boo nee sëñ bu mag bi xel yi day dem ci kenn boo tëbee tamit ne dëkk bu sell ba ñu bari dañuy am dëkk bu ñuy xalaat. kon léegi murid dafa mujj nekk nag alam boo xam ne dañ koy askane ñi nga xamee ne ñoo toppoon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu di jéem a góorgóorlu di topp ay saawam di jéem a jëfe ndigali di bàyyi tere yi. waaye murid ci boppam nag gën naa yaatu loolu ku mën a doon jullit ñëpp ay murid lañu alladina yuriduna wajhahu ñoom la ñi nga xamee ne dañoo sopp suñ boroom mu tax leen a jóg. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ñi àndoon ak moom bari nañu lool macha allah yal na yàlla gërëm leen ñu am pësteef lañu woon ñu am ak dogu lool ba mu jéggi dayo waaye li ñu seetlu mooy néewaana mu askanee ci ni ay nit ñenn ci ñi ko toppoon ne ñoom ay murid saadix lañu ay téeméer ay junni ñoo ko toppoon waaye nag ñan ca gis mu bindi leen adressé leen ne murid saadix ñu néew a néew lay doon. loolu li muy tekki mooy kon nun daa mel ne murid saadix dafa yomb ci ñun waaye daa mel ne lu jafe la ndax murid saadix moom mooy dëggi ab jullit boo xam ne am na iman ba mat sëkk am islam ba mat sëkk am ihsaan ba mat sëkk te loolu ku ne xam na ne lu jafe-jafe la. Sëriñ Tuubaa andi ñu ci ay bayit yoo xam ne mën naa tënk waxtaan wi te bayit yooyu man ko toxale ci al imam ash-Sha'raniyu rahmatullahi alayhi wa radiya anhu mooy sifaatu saadiqi al-muridi bi ixtisaar arbaatun nadamtuha gawfa ixtiraar. baydu wu njëkk wi rek bari na ay jàngat ndax xabbu ñaareel wi day firi li ma doon wax bi ma tàmbale ba léegi daanaka daa wax ne jikko yi murid boo xamee ne ku nam ma jëm ca yàlla te jëm ca yàlla ga dëgg la ca moom jikko yam laaj ak melokaane yépp sax na ci moom bari na waaye nee na dina ci tënk ñeent ndax am na yeneen barab yu mu ko doon jàngale yoo xam ne am na boo xam ne lim na fa juróom-ñaar waaye bari na ndax ay jikko moom man nga koo tënk ba mu gàtt lool ba nga xamee ne yeneen jikko day dugg ci biiram. koo way ngir lan ngir bëgguma kenn di waru mën naa nekk ca ñaari anam. benn bi mooy nit ki waru ci boppam mooy defe ne moom murid saadix la te fekk doonu ko masalan di jàng ay xasida yu bari di def nangam di bokk ci daayira def nangam ba mu yàgg moom ci boppam mu gëm ne murid saadix la kon waru mën na caa am. ba ca tegu mooy ñu waru ci keneen mooy ñu defe ne diw nangam diw sàngam murid saadix la te loolu bari na lool fu ñu tuddee diw ñu ne diw murid saadix la ndax laataa ñuy wax ne murid saadix la nattoon nañ jikko yi Sëñ Tuubaa limoon ñeent yooyu ba gis ne ñeent yëpp daje na ci moom ñu doo ko koy tuddee li ma yaakaar mooy déedéet day mel ne nattuñu ko. kon mu ne nazamtuha xawfa ixtiraar dama koo way ngir bañ ak waru am ca mooy ñu defee ne am na te fekk amut. ban moo ca njëkk bu njëkk bi mu ne as-sidqu fi mahabbati cheikhi abad summa imtithaalu amrihi xaytu warat. sopp sëriñ bi nga xamee ne moom nga sóobu ci ay yoxoom ngir bëgg mu àggale la fa sunu borom subhanahu wa taala ak ci suñ borom nag suñ borom nekku ci ab dëkk boo xam da ngay waaxu di fa jëm di ko gën a jege di ko gën a sori ak ci suñ borom mooy nga dem ba di ko yëg ci lépp dem ba say cër mënatut a def dara lu dul loo xam ne ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala te loolu sëñ bi moo ko waxal boppam feneen fu mu doon waxee ci wàllu murid mu ne idil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu qasada. ab taalibe daal mooy koo xam ne loo ko gis muy yëngatu day sàkku ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala moo xam ca marché ba la nekk moo xam ca menuisier ba la nekk fu mu mën a nekk dafa am pas-pasu yéene ju sell joo xamee ne daa bëgg a faggu wërsëg ni ko yàlla santaane walew waaye mu def ci ndigali suñu borom yi subhanahu wa taala loolu rek nekku ne faaw bala ngaa nekk murid faaw da ngay nekk ci di jàngal alxuraan kese ak li muy baax wala da ngay jàng xasida kese déedéet manees na ko amee ci geneen anam. kon bu njëkk bi mu ne da ngay dëggu ci gëm sa sëriñ bi nga xamee ne moo lay woo mat di la jëme ca yoon wa loolu boo ko dëppalee ak lislaam lépp da cay dellu. masalan yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn xadis boo xam ne Seydina Omar dana ko yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam yow day
ñépp ñu ma am yaa ma leen gënal ba mu des sama jëmm. ñépp yaa ma gënal sama ndey, yaa ma gënal sama baay, yaa ma gënal samay doom ak samay soxna, waaye nag sama jëmm moom gënaloo ma ko. yonent bi alayhi salaatu ne ko aksil ba léegi matagut kon waaw bala moo mën a mat dama lay gënal sa jëmmi bopp ji. mu ndog wax ne kon nag yaa ma gënal sama jëmmi bopp mu ne ko léegi nag aksi nga gis ne kon wàllu ak bëgg dafa foor lool. gis nga ki ñëwoon ci yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko yawmal xiyaam moom kañ lay taxaw mu ne ko loo ko waajale ndax da ngay julli ay julli yu bari wala nangam ba tax nga di ko laaj mel ne ku noppi. mu ne ko déedéet du ay julli yu bari du ay nawaafil waaye nag xam naa ne moom bëgg naa la sallallahu alayhi wa sallam. mu ne ko waaw loolu day am na solo ndax almaru ma'a man ahabba bu ëllëgee ku nekk ka nga faawoon ka nga soppoon rek yéenay ànd. loolu nag ñii fans yi war nañ koo xoolaat ku nekk ka ngay ka nga wax ne yow mooy sab soppe te yonent bi alayhi salaatu salaam ne bu ëllëgee fu mu jëm nga jëm fa war nga koo xoolaat ba xam. loolu ab bind la ndax jàpp nga ne kii bu ëllëgee dana jëm foo baax foo xamee ne nangu naa ñu yóbbu ma fa wala déet. loolu moom ku nekk yaa cay tontu sa bopp ba xam noonu la demee wala déet. waxala kulli xaal gis nga kon ak sopp ni mel. lan moo tax sëñ Tuubaa jiital ci ak sopp fil xaqiqa xamuñu ca dëgg-dëgg moom lu tax mu jiital ko, waaye luñ ci mën a jàngatee mooy nit ki boo ko bëggul da nga ko dul mën a topp. maanaam sopp ak topp ñaari baat lañ yoo xam ne foo leen fekk dañuy lënkaloo dañuy ànd. lu ci ëpp nit ki bu fekkee ne bëggoo ko doo ko mën a topp wala boog topp ga day nekk toppug lan forcé da nga koy forcé waaye du nekk topp goo xam ne da nga koy topp ci sa coobare ngir bëgg lu baax déedéet. ñoo taqaloo moo tax sax bi mu indee boobu asidqu fi mahabbati cheikhi abad summa imtisaalu amrihi la ca teg xaysu warat. kon sopp gi moom mënta ñàkk sab sëriñ da nga ko bëgg gu wér. bëgg gi balaa amit da nga saytu ba xam ne moom mi tegu na ci yoon wu jub ba noppi, ndax koo xam ne tegul ci yoon wu jub kooku moom ab faasix la. bu fekkee ab jullit la tegul ci aw yoon kooku ab faasix la, kooku kenn du ko topp ndax boo ko toppee dalay sànq. waaye kóolute nga ngay am ci ne moom mii jaar na ca yoon wa te xëy na boo ko toppee mu jaarale la ca yoon wa alhamdulillah. kon kooku ab xettalikat la ne yonent bi alayhi salaatu salaam ñëwee woon jamono ngir xettali jaay mi ci coobare suñu borom subhanahu wa taala. ñaareel ba mu ne ginnaaw boo ko soppee tamit dëgg ci yow ngay jëfe ay ndigalam. foofu nag moom lu am solo la. alquran bi muy jàngat ñaar yi moom da leen a boole qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni. ñaar yooyu mënuñoo tàqali ko. yonent bi alayhi salaatu salaam gaa yi nga xam dañoo wax ne dañ laa sopp maanaam say fans ne leen bu fekkee ne wax gi ñu wax ne dañ laa sopp dëgg la ca ñoom lay wane ne dëgg la mooy ñu topp la. lay wane ne dëgg la mooy ñu topp la waaye nag ne dama bëgg nit ki waaye nanguma koo topp loolu moom mat naa xoolaat. law kaana xubbuka saadiqan la ataatahu na benn waykat bu ko wax. kon sopp ak topp ñaar lañ yoo xam ne dañuy lëkkaloo. loolu nag kon lu xaw a doy waar lay doon ci jamono ji bu fekkee xoolaat nañ nun sunu murit day mel ne bëgg gi moom feeñal nañ ko bu baax a baax ñi ngi koy waxee tey rafet nañ njort ne am na, waaye topp gi moom xaw naa des lool ba mu jéggi dayoo. xaw naa des lool ba mu jéggi dayoo. kon nag point boobu moom lu ñu war a xoolaat la ba xam ca dëgg-dëgg am na wala amut, ndax ca dëgg-dëgg ñi ngi topp ndigali Sëriñ Tuubaa yi radiyallahu anhu wala fil xaqiqa topp nu ko. loolu mat a seet la. Sëriñ Tuubaa kon daa nekk koo xamee ne bi mu fi ñëwee dafa yeesalaat li nga xamee ne moom la suñ boroom santaane woon. dane nadaafatuhu kulli min allaghwi taharat wa sunnatahu insha rabbi ubayinu. maanaam ñëwut ngir di andi lu yees waaye dafa ñëw di andi loo xamee ne dafa ñëw di yeesalaat loo xamee ne dafay nekkoon ba noppi. kon bu ne asidqu fi mahabbati cheikh abad summa imtisaalu amrihi ndax nun ñi ngi topp ndigalu sëriñ bi radiyallahu anhu. ba ca njëkk mooy topp ko ci wàllu jéem a jàng xam sunuy farata. nga demee ca leetaram bu siiw boobee nga xam ne
borom Irwaa'un Nadim min azbi hubbil xadim def na ko andi na ko ca wax ne képp koo xam ne dafa wax ne man la topp man la àndal ci man la aju jox naa ko ndigal mu xam lu mbooleem loo xamee ne diineem da ko koo sant ci ay atte yoo xam ne day dellu ci laab ak julli ak mboolem loo xamee ne da koo war a xam yemul foofu mu jël ay responsabilité am ne man nag li ma war dinaa ko def mooy taalifal leen ay téere yoo xamee ne lii ma leen sant bu ngeen demee da ngeen ko ca fekk kon moom la ko waroon def na ko ndigal loolu mu joxe mook Sëñ Tuubaa toogoon ñëw fi nekk fi ci jamono jii toog woo taalibe yëpp ba ñëw mu diggale ñooyam képp bu fekkee lottu nañ ci jëfe ko day mel ne même bu fi nekkoon bu la woowee ba nga toog mu jox la ndigal day mel ne doo ko def loolu mat naa bàyyi xel maanaam bokk na ci ak waru mooy nga defee ne rek ne man su ma fi fekkoon yonante bi dinaa mel nangam te yow li yonante bi sallallahu alayhi wasallam santaane defagoo ko loolu ak waru la su ma fekkoon Sëñ Tuubaa bu ñuy nettali mag ñi ànd ak Sëñ Tuubaa nga am yéene sa xol ne aka neexoon ma fekk ko fi bu fekkee fekkoo ko fi waaye fekk nga fi wax joo xam ne wóor na ne moo ko wax kenn tuumaalu ko te wax jooju ay ndigal la yoo xam ne ku aju ci man te yow nga wax ne da ngaa aju ci moom ba noppi nanguwu koo jëfe loola wax dëgg ab taxaw seetlu la boo xam ne war nañ koo taxaw war nañ koo xool ba xam ndax noonu la rawatina nag yi mu santaane ci wàllu di dunde lu lew wattandiku mooy yàlla yi ya nga xamee ne ñoo ci mag ak ya nga xam ne ñoo ay bàkkaar yu ndaw bàkkaar moom du ndaw waaye loola waxin rek la lu yaatoo yaatu la buñ toppoon su mam tisaalu amrihi xaysu warat te nag dane xaysu warat ndigal li fuñ ko waxee ba mu daanoo fu ko sëriñ bi joxe ba mu daanoo rek buñ geestoo war nañoo gis taalibe bi mu nekk ca ndigal loolee bokk na ci ndigale jàng alxuraan nga xam ne daa wax ne doonte ñetti isib lay doon waroo toog bis bi moom te jàngoo ko donte wax gi mu wax ne donte mooy addim tilawatan min al kitaabi wala salaasatan min al ahsaabi loolu moom da koo taqlilal daa wax ne maanaam boo néewee doole ba néew doole boo ñàkkee pëstéef ba ñàkk pëstéef na nekk sax ñetti isib nga xam ne mënta ñàkk ñaata ci ñun ñooy ñi nga xam ne dañuy toog ab diir bu yàgg wax dëgg duñu laal téere bi duñu gisanteeg moom loolu kon wuuteeg ndigalul Sëriñ Tuubaa la wuute goo xam ne bu jéggi dayoo la kon war nañoo xoolaat ba xam ginnaaw bu nu bëggee Sëriñ Tuubaa ba xam ndax ñi ngi topp ay ndigalam wala déet loolu tomb la boo xam ne bu am solo la boo xam ne war nañ cee bàyyi xel ndax diggante taalibe bi ak sëriñ bi séquñu dara lu dul ñu digal la nga def ñu tere la nga bàyyi mu mel la jamono jii nag moom loolu dafa tumuranke lool ba ci sunu xalifa yi fi nekk sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke xafidahullahu wa raa wax dëgg da ngay gis yu bare bare mu di ci sonn di joxe ndigal da ca wax waaye léeg-léeg du ñàkk nga gis ñu mel ne man ndigal yooyee daanaka dañ koy sàggane lool ba mu jéggi dayoo kon càggante googee dafa bàyyi ko ci sàggane ndigali Sëriñ Tuubaa yi li mu digle ci wàllu fàggu lu lew li mu digle ci wàllu ay jaamu yàlla li mu digle ci wàllu dem jàngi xam-xam li mu digle ci maandu ak liggéey ak yee ca aju nga xamee ne moom ci boppam dane daa ñëw di yeesal yoonu murit ci boo yoonu yeesal la loola li ca nekk kenn xamut nu mu toll kon loolu moom ab soññe la boo xam ne murit bu nekk war nay xool ndax bari na ñoo xamee ne xam nañ ne xamuñu seen diine te xam nañ ne Sëñ Tuubaa santaane nañu jàng seen diine buñ ko xamutoon wax nañ leen ko ba léegi ñi ngi toog léegi kooka boo demee ëllëg bis penc ba Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ne la man digle woon naa nangam lan moo tax defoo ko kooku war ngaa jéem a lijjanti saw lay fii ci àdduna bala ngaa dem loola lu mat a seet la insha allahu rabbi kon asidqu fi mahabbati cheikhi abad summa imtithaalu amrihi xaytu warat fu la sëriñ bi joxe ndigal rek nga topp ko foofu it am na sew-sew bi fi am mooy taalibe boobu nga xam ne moom la ñu wax ne ko fu ndigalul sëriñ bi rotee nga topp ko day fekk am na sëriñ ba mu war a am ba noppi ndax bu fekkee ne amoo sëriñ ba nga war a am mu dee la jox ndigal ya mën naa bañ a dëppoog ndigali suñu boroom tere ya mën naa bañ a dëppoog tere suñu boroom kon sëriñ fu mu la santee loo xam ne ndax am ab sëriñ dëgg-dëgg moom du santaane lu juuyoog suñu borom subhanahu wa taala bu fekkee ab sëriñ dëgg la ndax sëriñ bi nee na fa cheikhu laa yuxaaliful mushafaa ab sëriñ dëgg boo ko bëggee xam mooy koo xamee ne ay tànkam ma ngi ko teg
fa yonent bi alayhi salaatu salaam tegoon ay tànkam kooku moo di ab sëriñ. kon koo xamee ne da ngaa ànd ak koo jàppee sab sëriñ mu di la tere lu yàlla digle wala mu di la digal lu yàlla tere kooku na la wóor ne dafa mujj doon seytaane ju wér a wér loolu amul werante. lépp loo xam ne alxuraan da koo tere ku loo ko mën a digal loolu moom bul ko def. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon laa taa'ata li maxluuq fi ma'siyatil xaaliqi kon bala ngaa mën a topp sab sëriñ ci nii ñu ko santaane day fekk sëriñ ba nag nekk koo xamee ne day dëppoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. kon daal lu yaatu la summa imtisaalu amrihi haysu warat. la ca tege mooy lan wa tarku li'tiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alayhi fi ma qad rawaw. la ca tege mooy nga bàyyee gaaral sëriñ bi maanaam jëfe gi ngay jëfe ndigal li comme sopp nga ko te wóoral na le moom ci ak njub rek la lay teg tànn nga ko mu nekk sëriñ bu mat sëriñ bu la xasee ba jox ndigal bul diingat bul ko gaaral déedéet da nga koy daal di da nga koy jëfe rek. bu fekkee dalaa jox ndigal loo xam ne wàllu adduna la kooku moom mën nga ko ca ëpp xam-xam mën nga koo leeral loolu kenn terewu ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loola kenn du ko tëddee i'tiraat mooy gaaral. saxaaba yi dara def bu leen masaan jox ndigal léeg-léeg dañ naan ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndigal lii nga nu dox ndax day loo xamee ne lu bàyyi koo ca suñu borom la su boobaa moom amuñ ca xalaat du nekk wax sa xalaat. wala boog daa doon loo xam ne mbirum adduna la rek nga jëfandikoo ci wàllu xel loolu siyaasa bu rafet la diggante sëriñ ak taalib. wa tarkul i'tiraad kon tarkul i'tiraad nee naa day nekk loo xamee ne ndigal la loo xam ne dafa dëppook ndigalul sunu borom waaye bu dee mbiri adduna moom kooku mënees na cee laa biir ab sëriñ dara nekku ci. kon foofu warees na fee gën a dimbale sëriñ si bu baax a baax deesul ànd ak ab sëriñ rek daan ne lépp lu mu def rek noonu la déedéet loolu deesu ko def. sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu booy jàng Irwaa'un Nadiim gis nga bi mu nekkee Touba waroon na jóge Touba war a déplacé woo sëñ Mbàkke Buso di waxtaan ak moom di ko laaj xalaat rawatina bi muy waaj aj màkkaam googu mu doon waaj te yàlla dogal mujjul sotti loolu lépp ak diisoo da caa amoon. kon loolu yëfi nit la yonent bi alayhi salaatu wasalaam alquran nee na ko wa amruhum shura baynahum fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta fazzan ghalisa alqalb lan faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa sawirhum fil amri gis nga ko. kon ak laabire ak diisoo da cay daal di am. kon nag saa yu la sëriñ bi joxee ndigal nga bañ koo gaaral ak doonte sax defoo ko ci zahir da nga koo def ci baatin ci sa xol rek loola su boobaa loola du baax déedéet. Seydina Umar ibn al-Khattab bi yonent bi alayhi salaatu wa salaam bañu def seen sulxu bam xawee gaaral ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir ne jàpp ne li ñu négociation bi ñu def daa mel ne jullit ñi dañ cey perte yonent bi sallallahu alayhi wasallam tontu ko nee na loolu bokk na ci li ko gën a metti ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane ko xanaa du yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wasallam bu ñu yàlla ak yonentam bu ñu tëralee seen mbir ndax yow Omar yaa koy dindi nag wa ma kaana li mu'minin wala mu'mina idha qada allahu wa rasuluhu amran an takuna wala an yakuna lahum alxiyara min amrihim. kon bu fekkee ndigal li day ndigalul sunu borom kooka kenn du ko i'tiraat kenn du ko gaaral moo xam ci zahir moo xam ci batin. wa maahu salabu lixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari mooy ba ko ñeenteel. salabul ixtiyaar nag lu xaw a jafe la lool moom ba jéggi dayo ndax mooy taalibe bi du am ak bëgg du am ak tànn sëriñ bi moo koy defal lépp. tànnuk sëriñ bi moo di ak tànnam sëriñ Tuubaa noonu la doon def moo tax fu ko tubaab bi masaan wax ne kon nañ def nangam bu amut ndigalul sun borom danaan damay xaar ndigal ndax la ndax moo amut ak tànn xamut lu mu war a def wala lu mu war a bàyyi lépp lu muy def mooy liñ ko sant mu def ko. wa habli al yawma bil muxtaari sayyidina an la asala lasi lixtaara axtaaru maa ngi ñaan saa borom liñ ma tànnal yàlla bu ma dañ mukk di tànnaloolee mooy di awma ak tànn. ca jeexal ba sëriñ Tuubaa ne képp koo xam ne dafa dajale yii melo fa kullu man jamaaha sifaat képp koo xam ne dajale melokaan yii mooy gis nañ ci moom mu am ak bëgg gu wér cëng ci ab sëriñam bëgg gu wér péng misaal ni sëriñ Tuubaa bëgge woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam
mahabbati al muxtaar sayidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa dem ba tax mënatumaa bëgg leneen dammi wa ahli wa awlaadi alfidaau lahu abdan xadiman lahu musxaana li sanada diiru bi ma jàppee yonent bi muy sama wasila te loolu musta dañ damaa dem ba sama deret ak sama njaboot ak lépp mën naa koo joxe ngir jëmmam bal dem na ba weesu loolu am na fu mu naan qaddi wiqaayatun li rijlil mujtaba min shawkatin wa ma yudaahil aqraba yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu naroon a teg ab tànkam fu am dég wala fu am jaan juy mat wala jiit yi fet man Sëñ Tuubaa nangu naa faa teg sama blex loolee di lor ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam mucc moom dara bañ koo jot dammi fidaa'un li xuruji dammihi wa maradi fidaa'u daa'i jismihi bu deret yonent bi sallallahu alayhi wasallam naree génn man Sëñ Tuubaa yàlla na sama deret génn bu fekkee ne daa nar a tawat man Sëñ Tuubaa yàlla naa tawat moo wóotu ko kooku ak bëggam moom dafa jéggi woon dayoo dafa kawe woon kon bu fekkee mbëggeel ga àgg na foofu ñaaral ba ñu gis ne ndigal yi muy digle te lépp di digle suñu borom moom day jottali rek baligu anni walaw aaya sëriñ bi lim lay digal fi la xaqiqa du ndigalam waaye ndigalul suñu borom la subhanahu wa taala ngay jëfe loola fu mu daanoo nga di ko jëfe te doo ca am benn nox goo xam ne sab xol da cay yëngatu waaye nga fexe ba def li ñu tuddee salabul ixtiyaar loola day Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne dajale na loola kooka day manees na buñ ko wooyee murid saadix kooka juumunu koo xam ne dajalewut loola nag war naa mën a gën a góorgóorluwaat waaye bu mu jàpp ne moom murid saadix la wala mu gis keneen jàpp ne kooka murid saadix la te fekk kooka dajalee gut jikko yu tedd yi mu lim mbokk yu tedd yi lii ci la ñuy xamee ne ndekete murid saadix ñu tudde ko nit moo gën a yomb ñu gis jikko ya ca moom gis jikko ya ca moom wax dëgg nekkut loo xam ne lu yomb la waaye ci la ñuy xamee tamit ne ndekete ñu bari ci ñun war nañoo takkaat seen laxasaay waxuma la sax doon murid saadix waaye jëmmi murid gi rek war nañoo takkaat seen laxasaay bu baax a baax a baax kenn ku nekk ci ñun na xool li Sëñ Tuubaa digle moom fu mu ca nekk Sëñ Tuubaa digle ne boo xamul say farata nga dem jàngi ko lu tax kon nga toog jàngi woo ko lu tax yow commerçant bi góorgóorlu nga ba xam ni ñuy commercer xam nga ko bu baax a baax a baax xam nga fañ la ñuy jëlee marchandise xam nga marchandise mu bees bu yokkoo ak bu wàññee yépp xam nga ko lu tee nga xam dem jàngi sa diine nga xam ne yàlla moo la ko sant yonent bi sallallahu alayhi wasallam jottali la ko Sëriñ Tuubaa ñëw di ko yeesalaat kum mën a doon ci ñiy fàggu wàllu métier lu tee ñiy xool métier moo xam ne danañ ci jële alal ju dagan ndax kasbul xalaal Sëñ Tuubaa jàngale na ko ci wàllu uquwa mooy ak mbokkoo akuk bennoo lu tee ñu gën koo dëgëral lu Sëñ Tuubaa wax fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allahu képp koo xam ne gis nga gimiñam muy ŋaaka ñeppi du tudd baatub seede bi bu leen ko wuuteleeg seen jëmm kon lan moo fi indi xajjaloo bu metti bi fi am kii tarixa bee la bokk kee tarixa bee la bokk déedéet tarixa yépp benn la ni ko Sëñ Tuubaa waxe ci Masaalikul Jinaan is kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi wala yahida sawaun intama ila al jilani aw intama li ahmad at-tijani aw li siwahuma min al aqtabi is kulluhum qat'an ala sawabi kon nag bu fekkee ne topp nañ ci ndigali sëriñ bi nii loola la muy tegtale mooy ñun day sunug taalibe kon dëggu na te wér na waaye bu sëriñ bi jaaree nii ñu jaar ne booy jàng mbindum sëriñ bi wax dëgg yàlla fi mu teg ak taalibe ak nun yoon wi ñu jël jaar ci sos ci yu bari yoo xam ne ñoo ko sosal suñu bopp nga xam ne ak murid léegi day doon col goo xam ne yow ci lañ lay xàmmee na nga fexe ba sol col goo xam ne xamee nañ ko ci yoonu murid takk maxtu yor xasida kese ñu jàpp ne kon loolu moo di ak taalibe mag ña day meluñu woon noona dañoo boole woon di jàng xasida fekk danañu jiital alquran fekk jiital nañ xam seen farata ba noppi foo geesoo gis nañ ca toolu sëriñ ba ñuy liggéey ba noppi nag xeeb seen bopp defe ne ñoom ca dëgg-dëgg daal na sëñ bi bëggoon ñu mel meluñu noona yàlla na suñ borom subhanahu wa taala dimbalanu ba defal nu ñeenti jikko yi ak yu ko nuru
te musaluñu ci ak waru mooy defee ne moom lañu te doonuñu ko te lépp luy dox suñu diggante ak suñu boroom dox suñu diggante ak loolee defe ñu dëgg ak taalibe te sàmmal nu ko. alhamdulillah wa salaatu wa salaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah. insha allahu rabbi seen mbokk Alioune Badara Ndiaye lépp lu ci jub ci suñu borom la lu ci dëng nag ci gàtt xam-xam ak matadik doomu aadama la. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.